wasalaamaaleykum wa rahmatulah sénégalais yi nuyu naa leen fu nekk biir réew ak biti réew tey duma ni patriote yi sénégalais yëpp laa nuyu kuy patriote ak ku dul patriote parce que nag tey Sénégal gan gi mu am vraiment Sénégal ñëpp waroon a jóg biir delloo ko njukkal kooku mooy kan kooku mooy Baye Mbaye Niass MC jóge na ci Amérique mu nga jëm si Kaolack léegi bi may génn quitté live boy Dakar Baye Mbaye Niass mu ngi toll këbatoo kii mu ngi noonu commando Baye aussi mu ngi ko direct dama ne képp ku dëkk boor boobu wala ku ko mën war ngaa mën a génn dem teeru Baye Mbaye Niass Baye Mbaye Sénégal la ko war a teeru parce que nag kii moo sauvé le Sénégal kii moo sauvé projet Pastef kii moo sauvé suñu waa ji Baye Mbaye Niass Kumba Abdallah ñu ngi lay sant di la gërëm di la teeru di la tatagal di la sargal Baye Mbaye welcome Amérique nga jógee dama ni welcome dellu si ci sa dëkku maam dellu si ci sa réew macha allah defoo fi dara luñ lay xeebe Niass Kumba Abdallah ba Sénégal bëggi tàkk ñëpp noppi ba Sénégal bëggi tàkk ñëpp ni pat yow yaa génn jël say responsabilité taxawaayu lislaam dama ne Baye Mbaye léegi la neex ba ku nekk di fëgg dënam waaye ba mu mettee wax jafe Niass Kumba Abdallah dangaa wax man dama cee am loo xamante ne dama ko ci nettali muy anecdote sama rakk bu jigéen kër ba président Sonko génnee ne c'est Moussa Fall c'est Macky Sall c'est Macky Sall c'est Macky Sall ak Moussa Fall ñoo ko complot dama ne sama rakk mun naa jël sama loxo dóor ci kaamine président Sonko liñ ko wax defu ko sama rakk bi dama yaa am fit ñu xaw ci xëqante maa ngi mënuma jigéen kum joxoñ rek yow la ma ne pat mu ne pat keroog ba audio Baye Mbaye Niass yi génnee sama rakk daf maa woo mu dana seetaan vidéo bii kumbis maa ngi nuyu seex yi au passage daf maa woo téléphone ni ma baal ma àq ma ne ko lu tax mu ne ma musuma woon a gëm ni lii complot la damaa yaakaaroon jigéen kum joxoñ rek yow la waaye audio yi Baye Mbaye génnee leeral na lépp te bari na ciy morom nag Baye Mbaye yaa sauvé Sénégal Baye Mbaye yaa sauvé projet bi bu Maulana Cheikh Ibrahim dellu si waatoon doo defaraat sa toogaay Niass Kumba Abdallah ñu ngi lay sargal ñu ngi lay tatagal ñu ngi lay teertu ñu ngi lay bëgge di la ñaanal yàlla gudd fan ak wér ndax nag taxawoon nga taxawaayu lislaam Niass Kumba Abdallah welcome ci si réew dama ne patriote yi sénégalais ñëpp war nañu mën a génn dem sargal Baye Mbaye Niass man lii laa wax man président Sonko président Diomaye li tax ngeen toog fii tey ci palais bee Baye Mbaye Niass mi liggéey na ci nag def na ci de audio yi mu génnee li mu leeral bari na macha allah kon nag welcome Baye Mbaye welcome sa dëkk